li ko waral moy ku ne xamna mois biñu tollu décembre la té chaque fois dañu am habitude di fêter noël té noël dafa nek fête bi nga xamné fêtu xalé yépp la kon nak mënu ñu itim ñu né comme que xalé yi nek maternelle kessa lañuy jox seen ay cadeaux yoyu amna xalé yi nga xamantene ñi ngi dëkk ci entourage bi ci quartier bi entre Léona HLM té mu nek xalé yi nga xamé aussi dañu am droit am cadeau comme xalé yépp té xeyna wajuri seeni doolé déméwul nonu ba tax nañu bolé len ci amna fa aussi ay talibé yi nga xam ñu ngi leen di encadré fi ci centre bi ñu fi ñew di sangu di jang di leen togal ñuy lek aussi en même temps di leen bolé tax amna xalé yi nga xam ni de 3 à 15 ans lañu ñoo aussi bokku nañ ci yi nga xam da leen di jox seen ay cadeau aussi mu nek li nga xam ni depuis 2005 ñu ngi koy célébrer fi lolu mo taxone nak ñu ki kam ko ñun xalé bu ne lañuy am day dañ am ki nga xamanteni bi xeyna aussi amna yo xamne doko meuna do ci meuna ek doko meuna expliquer xale bi nga xamne jut na te amul kayit koku c'est pas sa faute xeyna itim negligence parent bi la wala xeyna mom mo xam raison yi nga xamne tax xale bi amul kayit mais xale bi dañu am droit jang te meuno jang te amulo papier parce que gis nañ fi xale bi nga xamanteni jang na ba veuille examen ñu xamal ka ne ka amo kayit do meuna présenter wu xam nga koku tim da fay nek li nga xamne da fay nek lu metti ci xale bi ba tax na yoy tim ñukoy gis dika deg lolu motax biñu ñu daldi découvre ñu dem def visite découverte à la mairie ñu fa démé aussi ñu xamal xalé ni li dafa nek li nga xamni lu am importance ci doomu adama mënoko ñak di avancer dans la vie parce que dina am yu bari yu nga xamni la fay baré après da fay baré bu ben moment lolu mo waral nak biñu fa démé aussi ñu gis secrétaire SG bi gis madame représentant au maire bi ki Aïda Mbaye Dien waaw seen ñu wax ak directeur bi aussi ñu ñu ñulé comme ka démé na nonu lu ñu mën den ka ci def ngeen coptel ñu xalé yoyu ñu am ay information yu leer ci ñom ñu dinaal ñu defal len ay kayit ndax ñu mëna jang dañ ko bëgg parce que xol daf ci am xalé yi nga xamné xam nga xal dafa bari énergie légui il faut que aussi ñuy def ay sport pour ñu mëna dégager sen yeen énergie parce que lool dañuy fuñu tek dañuy gañanté avec la maternelle rek la ñu commencé won doon joxé à peu près ay 100 cadeaux légui tay ji ni ñi ngi tollu plus de 300 cadeaux donc 300 cadeaux yoy nonu maternel ci la bokku doomu personnel bi ci lañu bokku ñi nga xamni aussi suñuy dekkando muy ñi jégué centre bi aussi ci lañu bokku ak suñuy pensionnaire ñu tuddé len nongo daaré donc ñoomit ci lañu bokku ak ñi nga xamni ñi ngi ci quartier bi ndax té dañuy wax ni fête bi c'est pour tous les enfants xeyna yalla xeyna pour l'instant fofu le yamalé gum suñu doolé mais ñi ngi ñaan inshallah yalla defal ñu ba képp ki nga xamni xalé nga bokku fi ni ci Léona ak HLM et pourquoi pas la ville de Saint-Louis ñu jox lo cadeau ndax fête bi c'est pour la fête des enfants waaw pour jangu xalé yi mom défé naani du ñu sonu du ñu jog aussi di ci nek ndax ñun ñëpp xam nañ ni xalé yi kat ñom ñoy espoir ndax gis nañ ni xalé yi fi jaar kër Mame Fatim Konté muy maternelle kër Mame Fatim Konté bu ñu yeggé ci collège yi wala ci primaire yi ay moyens yu bax lañuy am donc ba lolu taxna ñun fim toll ni gor gorlu gëna jëm ci karam lolu mom moonu war té ñing ci tank yoyu.